asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Africa asalaamaaleykum diaspora Des Visions ñëwaat ci yéen ci beneen domaine ci leneen loo xam ne mbiru jaamu yàlla la mbiru dimbale sa mbokk jullit la muy ci social ndax dañoo am tey benn frère benn xarit ku ñuy wax Bounama dëkk ci benn brak maanaam Yeumbeul Nord benn brak dëkk fii nekkoon ndaw nekkoon ci liggéeyam di liggéey ba nattu nag dal ko dogalu yàlla ñëw ci moom boo ko gisee sax ak boo koy dégg da ngay xam ne ku nangu dogalu yàlla la ndax day xam ne jaam buy dox am lu ko dalit da koy sante yàlla waaye teewut ñun ay mbokkam ñun ay xaritam ñun ay nitam war nañu ko mën a médiatiser ba ñëpp jot ci ni ñu koy defee nag defuñu ko pour dara waaye dañ koy def ngir jullitu yàlla bu nekk daal di koy fexe jàppale ci li nga xam ne moom mooy natt di ko yàlla teg te ndax bu sañoon du ci woo kenn bu sañoon du tàllal kenn loxo di ko wax ndax da doon liggéey nekk jeune di liggéey ba yàlla teg ko tey natt bi nga xam ne moom moo ko dal Bounama maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax di la ñaanal jàmm te di ko gën a sàkku ci yéen. maa lay fay bu baax a baax di nuyu sa caméraman di nuyu sama yaay bu baax a baax di sant suñu waa kër di sant sa gaay nga ànd ku si mel ni Diop Madar maa ngay sant Zargo maa ngay sant Khadim Bamba di sant tamit Ousseynou maa ngay sant bu baax a baax di sant waa benn barak Yeumbeul Malika Kamassar gi di sant ñëpp di leen ziare bu baax a baax di la wax ni Bounama benn ndaw la rek bu nekkoon si ay jafe-jafe rek bëggoon Sénégalais yi jàppale ko te yàlla tax di saaku ndimbal nag bu baax a baax di wax ni Bounama wér rek la bëgg soxlawul dara wér ndax feebar bi métti na trop sax aussi tamit yàgg na depuis 2016 ba léegi maa ngi tëdd feebar affaire yi métti na trop fu nekk dugg naa ay dëkk-dëkk foo xalaat dem naa ba ko affaire yi dëgër bopp léegi nag boo xam ne xaama wax ak Sénégalais yi nga xam ne am na yërmande trop te ñu ngi def lu baax te yàlla tax wér rek laa bëgg billaahi su ma jàppalee rek mu wér te yàlla tax dëgg la Bounama soo ñu mënoon a dellusiwaat ndax bëgguñu sax jël temps boobu noonu ci wax ak yow lu bari ndax liñ ci soxla mooy lu ñu wax sénégalais yi ak ñi nekk ci àdduna bi ñëpp jàppale la ngir ndaw lu toll ni yow mu mën a jóg ci li nga xam ne mooy natt bi ko yàlla teg dëgg la maanaam soo ma mënoon fàttali say at ci lu mu toll ba xam da nga newoon ci li doon nga liggéey bu baax parce que su ma jumul yaa ngi newoon ci super yi di liggéey ci kaar yi di liggéey ak yooyu soo ma fàttali woon sa at ñaata la toll ci ñaata at nga am man 32 ans la am 32 ans waaw maanaam tawat bi ba mu lay dikkal ci nan la dikkalee dafa jékki-jékki ñëw nga jékki-jékki gis tànk bi mel ni mu mel nan la tawat bi dikkalee tànk bi dafa jékki-jékki damaa xëy un jour rek yow fajar teel a gi sama tànk commencé sadd commencé neew nang di dégalancer di ñëw di yot dama hôpital nag faju wax dëgg neex yàlla benn picc bu ndaw la woon lu yéema sax ma jàppoon li benn gómbul la léegi yor après rek moo ma yóbbali yëpp affaire bi yéeme woon na trop sax aussi dama hôpital faju affaire yi tane ma toogal à quelques mois affaire yi jékki-jékki déclenché waat feebar bi ñëw booba léegi nag jaaxle naa trop nag wax dëgg neex yàlla may saaku ndimbal rek te yàlla tax loolu rek laa maanaam ba mu amee picc da nga ci instant boobu noonu nga dem hôpital wala da nga toogaat di dem ci maanaam faju olof bi ak yooyu ba affaire bi déclenché nga soog a dem hôpital wala ci tàng-tàng mu defee picc nga dem hôpital pour ñu xool ko non si tàng-tàng bi su la dama la hôpital Pikine Ousmane Ba falaa dem ñu bënn ko mais bañ ko bënn affaire bi dafa def genre dafa soloon ndox moo tax mu infecté voilà ba mu infecté tàng bi su la commencé nag di gonfale di metti di neew ba jëm yàlla tey jii nii delluwaatoo fa ba mu defee loolu delluwaatoo ci ñoom ne leen tànk bi ni lay def non boobu delluwaatoo wax dëgg neex yàlla damaa dem sant boobu nag dama dem ba dama yoruma lu ma fajoo nag wax dëgg neex yàlla damaa jeexaloon tàkk aussi moo tax mënu moon dem faju foofu moo tax dama waraloon loolu ci diggante boobu après ngay dem ci maanaam ci traditionnel yi maanaam médecin traditionnel yi nga xam ne maanaam mooy fajum caada ak cosaan ñu xam ay reen ak ay yooyu nekk nga ci dem nga seeti ñooñu ou pas waaw dem naa si faju olof yi wax dëgg neex yàlla dem naa ay dëkk dem naa Casamance ay ginnaaw Kolda ay Tanaaf dëkk yëpp dem naa fa ay dëkk séeréer yi aussi Kaolack foo xalaat si maamoon rek dem naa fa mais da ngay dem aussi tamit affaire yi day ngay faju affaire yi mais day mel luy gën a yokk loolu mooy problème bi luñ la ci wax ba nga demee ci hôpital bi liñ la njëkk a wax ñoom maanaam picc kese lañ la wax la wala gis nañ ne benn feebar moom mu la dal waxuñu ne da nga jabet waxuñu ne da nga def nangam waxuñu la ci dara daal aussi ba ma demee hôpital mag moom hôpital fan laa mujjee dem mais même na ne tànk mu ngi tudd feebar éléphantiasis lañ ko tuddee éléphantiasis la tudd éléphantiasis waaw la tudd quoi waaw loolu mooy tànk feebaru ñay moo koy waral quoi tànk ñay ni mu mel moom waaw moom noonu la la mel ne tànk ñay voilà noonu la mel affaire yi aussi tamit dem naa fa ñu topp traitement yi
ma topp di faju ba aussi tamit dañ ma mujjoon opéré sax opération bi dafa desee jaay doon ko waa moo tax tànk bi ba léegi def nañ opération waaw dafa nañu opération en 2024 d'accord la may opéré woon ba léegi moo tax 2024 ñu defal lu opération bi waaw mais après mu gën a empuré wu aussi waaw mu gën a déclenché waat mel ci faju olof yi ñoom lan lañ la wax carrément est-ce que daje nga ku la wax ne la mën na ko faj nga ñàkk ci ay moyens wala ñoom lan lañ la wax ne la moom moo la dal lu wuuteeg li nga xam ne faju olof yi dañ la wax li nga xam ne moom la hôpital wax wala dëgg la waaw faju olof yi da ngay dem ñi naan la ñaa saani kortu ñi ne ngelaw la ñi ne ay def la daal la ñuy wax faju olof souvent ñu bëri ñaan la kortu lañ lay wax ñi ne lañ laa sànni kortu souvent ñu ne ngelaw moo la jàpp feebaru seetaan lu nekk di nga dégg da ngay dem ba da ngay maar sax loolu da ngay mujjee ni xaaral faju te yàlla tax da ngay li ngay dégg mooy bari da ngay dem ba da ngay jaaxle doo xamante sax foo jëm moo waral loolu dëgg la fi mu toll nii situation bi kenn du ko wax ndax ku la gis xam ne sonn nga lool wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne dunduñu ko sax xam nañ ne sonn nga ndax di xool sa mbokku jullit rek muy am métti boo xam ne mi ngi koy yëg rek yow rek dalay métti fi mu toll nii ban appel ngay lancé ci nit ñi ginnaaw ñun man ko lancé woo képp koo xam ne autorité nga képp koo xam ne rek nit ku baax nga bienfaiteur nga di def ci réew mi ay social ak lu mu mënti doon nga ñëw jàppale suñu doom bi di Bounama suñu rakk ji di Bounama suñu xarit bi di Bounama lancé appel bi ngay def ci ñan nga koy lancé waaw di woo Sénégalais rek di woo population Sénégal bàyyiwuma kenn mag ndaw góor jigéen di woo ñëpp ñu jàppale ma te yàlla tax ndax feer bi yàgg na trop waaw di ñaan ñëpp ndimbal ñu jàppale ma faju rek laa bëgg billaahi di ñaan Sénégalais yëpp waa yëmbal autorité yi fi nekk yëpp maa ngi leen di woo ku si mel ni suñu monsieur le maire maa ngi koy woo di woo Garan El Hadj Souare maa ngi koy woo Babacar Ndaw maa ngi koy woo ak ku si mel ni Noxa Kul tamit aussi maa ngi koy woo ak tamit aussi suñu leader yi maa ngi leen di woo ku si mel ni armée général Malika ay Diop 2 ay ñoom Kirigu Baba Jaxal Mbaru Kamasaar yëpp maa ngi leen di woo bàyyi ma kenn ku lim jum billaahi loolu nañ la gis ngay rassemblé ci côté lamb ji bu armée maa ngi koy nuyu bu baax a baax champion bi bu amoon lamb yow yaa doon rassemblé kaar yi ak yooyu yëpp bokkoon nga ci ko doon def di ko indil mbër mi te loolu lépp période boobu tànk bi demeewut noonu yaa ngi fay di ñàkk di liggéey tey boo demee bay wooti ndimbal kon yoon la suñu frère armée moom xam naa ne mi ngi ci jàpp waaye mu gën cee mën a jàpp est-ce que boobu ba léegi moom it ñëw na fi pour jàpp ci waaw mu si doon jàpp nag mu ngi doon jàpp wax dëgg neex yàlla mais fan yi moom wax dëgg neex yàlla gën nañu gisal nag aussi mais nag ñu ngi déggoon téléphone mais nag maa nga si woon ak moom mu gën ma jàppale te li wax tamit dëgg dama daan bàyyi liggéeyam ndax moom dama daan liggéey mais bu amee combat damay wàcc ndax combat am dañ dem stade dagg ticket li jëndi carré lépp sama loxo la gër gaa doon teg mais nag bëgg naa te moom dem mu gën see taxaw carrément mu waaw def si lu mu ci mën wax dëgg neex yàlla ndax moom maa ay dëkkandoo la lu yàgg lañ sax su ma jàppale rek yeneen gars yi dinañ ñëw gëm naa loolu baax a baax na si jàpp bu baax a baax di gën a woowaat ñëpp bàyyiwuma kenn di woo Sénégalais yëpp waaw fi mu toll nii am na luñ la wax pour tànk bi ne la nanga ma ko war a faj maanaam ci hôpital wala ci kenn koo xam ne rek war na mën a def opération wala dara wax nañ la jot nga cee toog ak kenn koo xam ne ñenn ñoo xam ne dina wax ne la nangam mooy faj tànk buñ ko amee ñu faj ko wala boog ñu ne la tànk bi dañ la war a yóbbu évacuer yóbbu la extérieur pour nga faju wala est-ce que am na retour yu mel noonu yoo jot am donc connaissance instant gars yi ñu koy lijjanti connaissance mais instant amaguñ ko nag mais dama bëgg nag gars yi jàpp si bu baax a baax connaissance boobu moom instant laa gën a soxla sax gars yi teg ma loxo bu baax a baax ñu ngi lijjanti nag gars yi foo xalaat ñu ngi fay dugg pour autorité yeeg borom doole yi xam-xam yi ñëpp pour ñu jàppale ñu ma mun a faju loolu daal gars yi ñu ngi siy dox carrément daal mais ba léegi nag affaire yi soteegul bëgg naa rek ñëpp jàpp si te yàlla tax ñu jàppale ñu rek ñu faju d'accord ñëpp jàppale ko ñu ngi koy sàkkuwaat ci ñëpp à travers des visions ci pàcc bi nga xam ne moom mooy social ngeen jàppale ki nga xam ne moom mooy Bounama suñu frère ndax li ko dal métti na trop ci xale boo xam ne 32 ans nga am dëgg yàlla toll ci buntu àdduna di liggéey ngir jàppale sa njaboot ak yooyu yëpp fi mu toll ni dafa toog mënatu ko parce que nekk soutien de famille du jàppale yaayam ak yëpp situation boobu waa kër gi di dund Bounama naka la mën a def ci ni nga toogee non métti na trop billaahi nga daan dem di jox sa yaay nga dem ba jamono mën a toog ko lépp loo am sa yaay moo la koy jox instant sama yaay sax moom mooy jox ndekki fan yii yëpp mooy tëdd nii sama waa gaale lépp ñoom ma koy defal métti na trop waaw ndaxte maa amoon naa bëgg a dimbali sama yaay sama famille ñëpp ma dimbale ba samay rak samay jarbaat dimbal leen ñoom ñëpp ndax maa ngi si bonne condition di liggéey moom di sant yàlla bu baax a baax loolu nag dama bëgg nag ñu jàppale ma delluwaat si loolu ba tey nag jàmm fàttali it yëpp li feebar la rek billaahi bu ma gars yi jàppale rek ma faju bu baax a baax billaahi loolu rek laay ñaan yàlla suñu borom ndax affaire yi métti na trop da ngay toog tout la journée doo def dara da ngay rus a génn sax guddi gi daal ngay génn
doxanu tuuti xam nga feebar yi mënoo ko yor di dox bëccëg day xaw a doy waar guddi gi rek ngay am fit mën a doxanu tuuti ñëwaat waaw da ngay dem ba sant yow da ngay jaaxle da ngay découragé billaahi ndax dafa metti nga tëdd benn place rek metti na billaahi surtout maa nga yor lu mel nii metti na trop ba si kanamu yàlla billaahi buñ ma jàppalee rek ma jël ku ma jàppale rek laay wër billaahi kon nañu ko jàppale gars yi ndax day xaw a metti lool sax ñun lii ñuy def ak moom entretien bi ndax ku yor xol am loo xam ne di nga ko sentir di nga am lu la metti lool waaye nag dañuy delluwaat lépp ci loxo suñu borom ñi nga xam ne dénk na leen teraanga dénk na leen ñu jàppale doomu aadama te kenn du ko yëg ñu ngi leen ci woowaat bu baax a baax a baax man personnellement maa ngi woo monsieur Vieux Diop monsieur le maire maa ngi koy woo bu baax a baax a baax maa ngi koy woo di woo Bilal Diatta maa ngi koy woo di doomu ndeyu Vieux Diop maa ngi koy woo bu baax maa ngi koy woo ci lii ngeen ñëw ngeen jàppale ko ndax fii la dëkk Yëmbal Nord ñu ngi dëkk fii ci Yëmbal Nord la dëkk ñu ngi ci woon ak première personnalité bi di monsieur Babacar Ndaw le maire ñu ngi koy woo bu baax ndax situation bii mu am sa doomu dëkk moo ko am ñenn ci ñi nga yilif moo ko am ndax boo ko defee xamal ne jàppale nga réew mi yëpp dëkk mi yëpp jàppale ko kon ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax ndax nag lii la leader yi war a xam ci lañ war a xamee seen njëriñ lii la kilifa yi ñu war a xamee seen njëriñ ñu war a xam bu baax a baax ne suba ñoom ñoo leen faloon te suba yi dinañ leen soxlawaat ñu ngi leen ci woo bu baax ndax amaana yëguñu ko waaye nag à travers des visions ñu ngi leen ci woo bu baax ñu ngi ci woo képp kuy autorité rek ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax su ma la bàyyi woon nga tàggoo ak nga joxe numéro de téléphone yi nga xam ne aussi ci lañ la mën a jotee pour Orange Money la pour Wave la fuñ la mën a envoyé ba ci extérieur rek yëpp rek joxe numéro bu am WhatsApp am lépp nga xam ne yaa koy communiquer ñun des visions duñ ci def suñu numéro say numéro dañ ciy def ku soxla contacter leen monument ñu ngi koy nuyu bu baax moom it ñu koy wax Diop 2 ndax ko ci jàpp la wax dëgg yàlla mi ngi daw boobu ba léegi ñu ngi koy muy Diop 1 Diop 1 waaw Diop 2 moom mooy mbër mu mag mi waaw mais Diop 1 mi nga xam ne moom lañ tuddee monument mi ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax ñu bàyyi da nga joxe numéro yooyu numéro yi nga xam ne moom lañ la mën a jotee incha allah waaw damay lancer benn message dama leen xawoon Fall suñu ñaari boy ñu koy wax Ada Fass ak Bébé Talfa dañoo nekk si ay jafe-jafe caabi fay leen ginnaaw bëgg tamit Sénégal ay gën leen a yokk ay ñaan bu baax a baax di ñaan tamit fils bi mu jàppale suñu raxe ñu baale ñu delluwaat seen famille ndax ay boy yu baax lañ wax dëgg neex ay xale yu ndaw boy yu juddewuñ sax ay xale yu ndaw lañ xamuñu dara amoon ak ñoom relation ñoom ak Ada Fass Junior ak Bébé Talfa waaw boy samay rakk lañ billaahi man ak ñoom ñoo dëkk fii Bébé Talfa mi fii la dëkkoon suñu koñ fii nii man ak moom ñoo dëkk Ada Fass Junior mi ngi dëkkoon Yëmbal foofu na man xamante naa ko moom baax a baax sax ay boy yu baax lañ amuñu benn problème amaana natt moo leen dar rek ak coow topp leen nii rek mais ay boy yu baax lañ xamuñu dara ay xale lañ natt boobu ñu ngi leen yàlla teggi leen ko bañ delluwaat seen famille ndax ay avenir yu Yëmbal avenir yu benn baraag la ñu am si yaakaar bu baax a baax booy yi billaahi ndax Yëmbal instant bi lamb mu ngi ci wane boppam fi gars yi dégg Parcelles dégg fa ay Pikine feneen ak feneen ñu bëgg a dégg Yëmbal di ñaan yàlla bu baax a baax natt bi teggeeku seen kaw bañ nekk roi des arènes di nga ñaanal mbir yëpp nag wax dëgg neex yàlla instant bi Yëmbal ñëpp a ngi taxaw di leen ñaanal di sant ñëpp bu baax a baax di gërëmaat gars yi di gërëmaat Diop mi tamit taxawaay bi rafet na trop ba mu jàppee ba tey bàyyiwul billaahi di ko ñaanal wér ak fan wu gudd laa koy ñaanal ku si mel ni Matar aussi ay Bamba Jean ay Zargo woo ci gaa yëpp maa leen di sant Laay Sarr di santaat ñëpp waaw di wax ni daal maa ngi sant ñëpp bàyyiwuma kenn mag ndaw góor jigéen gis naa taxawaay bu baax a baax ndax booba léegi nit ñi ñu ngi siy jàpp wax dëgg neex yàlla booba léegi kenn seeraalu ma billaahi la si ñu ngi siy jàpp amaana feebar moo xaw a dëgër bopp aussi tamit dafa xaw a yàgg man na 8 ans daanaka booba léegi nag métti na trop waaw di sant ñëpp bu baax a baax dama Sénégalais yi jàppale ma faju du si mel ne ku soo Bambey ak sama dama ko fàtte woon sànq aussi ma dem maa ngi koy woo def social na ma gën a jàppale bu baax a baax ku si mel ni Eumeu Sène leader la maa ngi ko si woo ay moñom Balla Gaye ku si mel ni Modou Lo Siteu Baye Fall bi ñoom ñëpp maa leen si woo bu baax a baax ñu gën say jàpp ndax nit moom da ngay ñaan rek waaw ñaan rek laa damay ñaan te yàlla tax rek ku ma jàppale rek ma jël sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp numéro 78 la 239 19 82 am na yëpp am na Orange Money ku ma si mën a jàppale rek te yàlla tax maa lay ñaan jàpp numéro bi 78 239 19 82 am na yëpp am na Orange Money ku ma si mën a jàppale rek te yàlla tax xeebu ma dara nag waaw lu ma waay jàppale rek ma jël jërëjëf xam naa ne ñi ngi ñaan yàlla it yàlla def ko ci xolu nit ñi ba woo leen ñoom ñëpp ñu mën la cee jàppale waaye nag buñ la ci jàppale yàlla nañ fa jaaree gëwér ci ak jàmm ndax jàppale bi yëpp lu mu bari ak lu mu néew li mu ci bëgg yàlla nañ ci yàlla def jàmm baax a baax ñu ngi lay masawu war encore une fois
à travers des visions. amiin ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax suñu borom wéral la. maa leen sant tamit baax a baax seen taxawaay tamit am na solo quoi di leen ñaan tamit seen bi yàlla na dem ba doon ay seeni seen Sénégal yëpp di ko seetaan mu doon seen télévision ndax lii tamit yombul nit bàyyi yitteem ñëw si benn jour ñëw dafa la lii tamit yomb maa leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal sa kaw ca kanam rek di ñaanal tamit grand Gouma Sène aussi ak tamit Lambo Sène ak ku si mel ni grand Amadou emprunté yëmbal tamit aussi ak dawalkal sereet yi borom cag-cag yi tamit aussi bàyyiwuma kenn ñëpp daal maa leen taalal seen loxo lu ma waay jàppale rek apprenti yi ci ngeen nekkoon maanaam ci côté secteur bi nga nekkoon ci kaar yi ak yooyu est-ce que dañu xam la ñoom it est-ce que indi nañ seen ndimbal ci yow wala est-ce que xam nañ ne boobu ba léegi da ngaa tëdd feebar loolu ñu bëri nag dañ ko xawoon a fàtte nag moo tax ñu bëri ñu ma fàtte xam nga rek tëdaa bi dafa yàgg dañuy am ñu yaakaar dañoo dama tëggoon ñu bëri loolu lañ yaakaar moo tax ak nga gisante beeg moo tax ñu bëri mais ni samay waa lañ ne quoi vraiment suñ ko yégee moom incha allahu rabbi am naa ci yaxin bu baax a baax dinañ si taxaw moom ndax moom gaa yëpp man moom nit ñi laa ko wax dëgg neex yàlla c'est que nag ñëpp jàmm aw maa kenn xaar ma yàlla entre yëmbal benn baraag fii nii ñëpp laa seeg ak jàmm ndax loolu mooy àdduna quoi aw maa kenn xaar ma yàlla dañ ko yéex a yéeg nag mais xam naa bu ñu yéegee ñëpp dinañ ci taxaw incha allahu rabbi bàyyiwuma kenn di woo ñëpp incha allah jërëjëf ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Des Visions la woon tey ñu ñëwaat ci doon seet si suñu xarit bi suñu frère suñu doom ndey di ko ñaanal yàlla bu naama suñu borom wéral ko bu baax a baax jërëjëf ba yeneen jotaay